jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bés ko. xamul arab fekkewul fi jàkkaak juma yónnent yàlla Muhammad fekkewul aj Màkka dawul Safa ak Marwa tëriwut kaamil bind ko léegi ñu toog ne loolu ku ko defu duwula julli du benn dëgg ku julli sax tàbbi naari jaxanam amul nekk ci. wax naa leen nag ne leen julli du jaamu yàlla xoor du jaamu yàlla xaj Màkka du jaamu yàlla jàngal Quran du jaamu ñoom sax daanaka seen sëriñ fii la nekk ci Gàmbi waaye ñaareel ñoom dañuy wax naan nit ki su fekkee dafa faatu ngay sakk ay noppam di sakk ay paxpaxam nee na liir juddu fale ñi sekkarti ay paxpaxam comme nopp yeeg bakkan yooyu di ko ëf pour mu nooy di wax ne sa jëfi démb mooy sa tey waaw mooy ni nga mel tey mooy comme ni nga koy waxee no ñoom loolu dañ ko gëm te ay tiijaan leen waaw te jëliyaat yi garab yi yëpp ngay wax ñoom dañ koy wax waaye duhul lu ma dund nag am naa nag ay mbokk yu ci ne ñu ma jege sax maa ngi am rakk boo xam ne ndeysaan xol bi noonu la yaatoo boo jëflante moom ci jëfin nii da ngay xam ne ku baax la bëgg yàlla waaye sànq neen ko rek walaay rahmatullah mbokk bi nag yow ñu ngay siyaare di la ñaanal jàmm waaw noonu nga waxoon sax de nit ki nag bu fekkee mu ngi woote doo ko mën a wax ne ko jaaral fii jaaral fële ndax li ma la waxoon moo ci nekk sa audio sax maa ngi koy déglu pareegu ma ci waaye xam naa ne am na njëriñ dama dégg ci biir nga ne dañ doon bañ nga laal xalifa beeg nangam sa woote bi nag defe naa lépp lu mu jar bu la kenn xàllal yoon yow yaay xàllal sa bopp yoon xool ne lii su ma ko defee dana am njëriñ lii ma bàyyi ko moo ëpp njëriñ ma di wax ko waaye lii ngay wax nga xam ne lu am njëriñ la jarul daal bu doon naan jarul di écarter sëriñ bi waaye li ma la waxoon nag yow yaa xam nan ngay woote ndax it bul xeeb sa liggéey dafa am loo xam ne mooy la war rek mooy leeral dong mooy li la ci war waaw leeral dong mooy li la ci war loolu daal boo xeboo dañ koy def am na fu ma doon dégg ngay wax ñi ñëw comme tanaasul arwa waaye dégg naa Moustapha di ko wax ci suuf ujum bi jeexalaguma ko comme kii dee fi jógee fa di gis naa ñeneen ñoo xam ne dañu ko gëm ay tiijaan leen sax ñoom dañu ko gëm waaye duma ci mën a xóotloo ndax dunduma ko ndax yow ni nga ko dundee nii xamee ko man dundeewuma ko xamee ko waaye xam naa ne ñoom. waaw sang bi ñu ngi lay siyaar bu baax xam naa ñu nga waa kër seet ke bàyyi seet kebe la gaañu na sa ku xees gi noonu gaañu na sa bàyyi seet te dëkk Gàmbi ñooñu am na ku bokkoon ci ñoom fii koo xamante ku bokkoon ci ñoom fii moo xam ne génn na ci yàlla def na ci man la jaari génn moom tamit ñoom ñëpp bu jaree incha allah bu dimanche la ñuy faral di daje fii moom bu jaree ñoom ñëpp ñu def ay témoignage incha allah dañ ko def waaw ñoom ñëpp bu jaree ñu def témoignage dañ ko def moom ci la nekkoon ñoom tamit dañoo xoromu de waaw moom it noonu lañ ko gëmee de ñoom ñooy wax ne Sëñ Tuubaa mooy Youssou Ndour ñoom la waaw ñoom kuréel googu ñooy wax ne Sëñ Tuubaa mooy Youssou Ndour lim bindoon lépp way na ko waaw mooy Youssou Ndour lim bindoon lépp way na ko waaw ñoom moom ñoom tamit am naa ci nag déjà sama benn waaye xarit aada fu ma mosaan ay jamono fu ma mosaan dugg ci groupe ibaadu yi nii di daaj ji ma ak moom ñooy ànd bu ma duggee duggalaale ko moom tamit mu dugg bu duggee ñuy rukk di gars yi yàlla dañ koy gis ba gars yi génn ñu groupe bi ñu àndaat génnaat wutiwaat beneen groupe sama xarit la nag moom masa wax un jour ne ma Moustapha mu ne ko waaw mu ne ma yow gis nga xam nga lu tax ñu xaritoo mën a yow mu ne ko mu ne Maya dañoo nekkoon ay rapport américain booba ñu ngi Amérique ay américain la ñu woon boobu avant ñuy ñëw fii di juddu booba ay rapport américain la ñu woon mais affaire yi ndeysaan c'est billahi wallahi taala nekkoon ay rapport américain daal moo tax bu ñëwaatee fii ñu xaritoowaat waaye ku baax moom tamit sama waay la day ñëw fii di ma seet si lu bëri sax moom tamit day ñëw fii di ma seet si lu bëri ma daan dem man tamit ay kër Mbay Fall di ko seetee yooyu waaw ñoom xam naa man kay gaa yi woote xam yàlla nii am na kuréel goo xam te ni waa Noir Blanc ñooñu jaar naa ci ñoom de kooku seen kilifa gi xombal la nekk ñooñu de est-ce que gënuñoo feebar yàlla yi sax
mosoon naa def ay waxtaan si ñoom ba kilifa gi gën di ma menacé di ay jamono waaw benn waaye yenn audio yi yóbbul ko bàyyi sa waaye di ma menacé di xaw na yàgg de ndeysaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Daara ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ndokkeel di leen jox seen wàcc waaye di jéggalu baax a baax kii sama waaj la Asgay xam naa ko baax a baax de kii nii waaw ñoo bokk sax dëkk buñ dëkk fii nii waaw Dakar fii ñàgg la grosse mu nii maa ko dugal ci yàlla yàlla yi kii nii doon wax kii doon wax léegi nii Asgay ku ma xam ne maa ngi ci daara jëm déet mu nii maa ko dugal ci yàlla yàlla yi moom kese laa ci dese nag wax dëgg yàlla ma ko yàlla jéggal nag yàlla ma ko yàlla jéggal waaye nag wàccoo naa ak moom ndax xam naa li ñuy waxtaan bëriwul waaye dana dégg samay message fu bëri waaye nag wax dëgg yàlla ñi ma si dugaloon moom képp nag laa si dese ku ci nekk ba léegi waaye ñeneen ñëpp alhamdulilah rabbil alamina wax dëgg yàlla bañ ci génn nañ ci ñoom ñëpp waaw moom ñii rek laa ci dese moom Asgay mii moom maa ko dugal ci yàlla yi waaw xam naa bu duggee moom dana waaw kilifa gi ñu ngi lay ziar baax di la ndokkeel di la jox sa wàcc waay waaw as dem daanaka moom rek laa fi dese si ñu ma si dugal waaye ñeneen ñëpp wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ba ci génn nañ ba ci ay Moussa Diagne moom nga xamante ni moo nekk fee di wax julli du jaamu du dëgg ak yooyu di dal ci kaw yenente bi alxuraan ak yooyu moom am naa taaliam boo xamante ni wax dëgg yàlla moom tamit génn naa ko fa bi mu ñëwee sa ndeysaan di ma nettali lu doy waar dafa ndeysaan da nga xam ni booy yàlla rek lañ bëgg ndeysaan waaye nag dañoo dajeeg ay bandi rek ay fàqman ay yéefar yu doy waar waaw mu ne Moustapha bi ma toogee Cheikh Moussa Diagne toog ay mbàkke ñëw fekk seet si ko ci néeg bi biñ ñëwee dugg si li leen njëkk a wax mooy seen dàll yi ngeen si buntu néeg bi seen dàll yi maraakis yi gars yi na ko mu ne leen moo gën Rasulullah moo gën yenente bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ko sur boobu mu ne moom dafa tiit ma ne damaa tiit fi ma toog ndax ma neen ma sama taw bi ma am avant ma dugg ci yàlla yi yenente bi laa ko tuddee dama ko bëggoon lool kees la dëkk ndeysaan mais damaa tiit goo xamante bi mu ñëwee loolu la ma njëkk expliqué te li tax ma gëm ko mooy fan yee damaa am benn vidéo man def naa ko ci YouTube bi sax maa si doon waxtaan te bi Cheikh Moussa Diagne toog ak xalifa yàlla yi naan ko sa maraay sa dàll yi gën baqara ba naasi sa dàll yi moo gën ñoom dañ ne woon yàlla yaay dañoo bëggoon may wax nii di dal ci kaw ay Cheikh Moussa Diagne ak ñeneen ñi waaye bu ma laal Cheikh Moussa bu ma laal xalifa bi daal waaye bi ma gisee loolu nag may leen ginnaaw mi ngi wax lii ci kanam xalifa bi ne ko ca dàll yi moo gën baqara ba naasi daa njëkk wax ne ko xalifa bi Cheikh Moussa yéreem bi moo gën baqara ba naasi xalifa bi ne ci yàlla mu ne xaaral ma continuer ne ko sa waxuma la Cheikh Moussa waaye yow rek sa dàll yi moo gën baqara ba naasi mu ne ci yàlla di ko xool ma daal di xool ba vidéo bi jeex ma seetaan ko mu jeex gisuma xalifa bi tontu fekk waa kër Cheikh Moussa Diagne dañoo dagg li xalifa bi tontu ma ne xaaral ba nit da ngay wër lu leer nañ moo gën léegi ma si la tourné di wër ba gis vidéo ñeneen ci kuréelu yàlla yi bu ma gisee seen vidéo nag ma dugg fa ba ma fa duggee di dox xool vidéo bi gisaat vidéo boobu noonu di ko seetaan ba Moussa Diagne fi muy waxee loolu gars yi dagg ko ñoom dañoo dagg nëbb li Cheikh Moussa Diagne di wax daal di génne li xalifa bi tontu xalifa lam ko tontu comme lam ko wax naan ko daal yi moo gën a baqara ba naasi tundu ko ci dara ma ñëw nag daal seen kaw ñoom ñëpp bambar di leen baax a baax na yooyu it bokk na ci leen gën a naqari may leen nag ba ngeen bañee malaal leen ñoom dañuy fexe ba bu nit ñëwee si yow jox la xaalis nga jël boo waxee boo génnee naan bokkut si ñu nag wala wax nañ ko ne boo bayal da ngay wax bul bokk si ñu nag te yow bu ñëwee indi ADM nga jël benn boo amee programme ngeen ñëw woo ko muy waxtaan di dal ci di xas yenente bi ngeen ne léegi ngeen taxaw bu ngeen génnee ci nit ñi di dof doflu bëgg a lëre nit ñi daa mën a nekk mënut a nekk Asgay mi nag wax dëgg yàlla moom comme li nga wax maa ci moom laa fi dese waaye ñeneen ñëpp génn nañ ba ci moom mii Asgay mi sëriñam man maa ko mujjee gindi ci yàlla jooju ma mujjee dugal am na yàlla ju ma dugal ab dessin moom sëriñam maa ko ci mujjee gindi ba mu wax taalibe yi ne am na xam-xam bu bees bu wàcc boo xam te ni ku góorgóorlu ñu doxal la ci man maa ko ci mujjee gindi bokk loolu gën a dee Asgay mi moom tamit gindi woon naa ko ci moo xaadim noo àndal xaritam guddeeg bëccëg xaadim moomu génn na incha allah génn na ba set wécc démb la ma woone ma dafa am dëj bu noonu dem njaarim génn na ci moom képp laa dee si ñi ma si dugaloon xaadim mi noonu àndal sax moom mi sax génn na ci mbir moom xaadim ñoo bokkoon sëriñ yàlla def naa dem naa ba kër sëriñ moom mi waxtaan ak moom pour wax dëgg yàlla wax ko tàllal ko njub dem naa fa man na ragaluma kenn nëbatuma kenn man ay dee nii non la ilaha illa benn yoon la loo fi def loo fi def loolu lan lay def nag instant ni ay liggéey ak lu nekk lan lay def lu nekk dañ la koy def lépp da nga lu nekk lan lay sànni lu nekk lan lay def lu ne waaye ay lijjanti ma yooyu sax man su ma naa dee ci yow man daal su may dee moom naa yàlla ne bu leen dee mukk te nekkul leen jullit man daal lu mu bëgg mooy su may dee yàlla na nekk jullit loolu dong laa ñaan yàlla waaye ay dañ lay rey dañ lay nangam amul ku ma ci mën a tëkk ba ma yëkku ñoom ba ma fay nekk xam nañ ni borom waa ji fit bi mu am mar de Italie léegi ba ma fa jógee ba gis dëgg rek
kon nag nit bu gëmee yàlla dafa war a yokk fitam ab julli day ndax ñëwee day dëgër am na benn dëgg yàlla waay booy wax xaw ma as gay bi ngay wax ne yaa ko ci dugal wala nangam xalaa kulli haal lu ci am rek moo xam na ne fi nga laal tey fi nga laal moom laal na leen ndax mu ngi naan audio yi amul njëriñ jërul transfert nangam wallaay sa audio yi xam na njëriñ audio yi moom xaw ma beneen côté nag waaye audio yii ma déggagum am na njëriñ waaw waxuma ne nag maa yow it duñ am wuute ndax mën naa am nga nekk ci yeneen yoo xam ne kiiwuma ko waaye lépp loo xam ne mën nañ ko wuute du mën a toll ni diggante yàlla ak ku ko doon yàlla moom bi ay caaxaan dong la fan yële ci gannaaw rek am na ñu fi duggoon ñoo xam ne xaw ma mos xam la xaw ma dañ leen mujj génn wax ju bon joo xam ne nii wallaay ñii ci caaxaan yu bér ci la nekk caaxaan yu fës